dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi laa silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi xirat tahati wa shadadi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Fàttali TV sunu diine ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci jataay bi ñu leen daan nuyoo ci seen émission bii di daxwatul xaq fi sunnati xayral xalqi mbokk yi tey nag ñuy jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké alxalifatul aam di taifatil muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. mbokk yi tey ku ne xam na ne ñi ngi ci weeru koor di weeru tedd weeru sunu borom subhanahu wa taala màggal muy weer woo xam ne bu ñu ci duggee xel yépp dana delluwaat ci yërmande yàlla waaye xel yépp dana dem ci ak njëggal waaye xel yépp dana dem ci sunu borom goreel ñu ci sawara loolu nag li ñu koy may mooy sàmmonteeg sart yi te di ko woor tey ji nag jataay bi mu mel ni dafa mel ni lu changé ndax dañoo am sunu gan gu tedd goo xam ne moom lañ fas yéenee dalal waxtaan ak moom ci diggante Serigne Touba ak weeru koor sunu gan googu mooy kan mooy Serigne Khadim Sylla conférencier Serigne Khadim Sylla Dramane di conférencier ci yoonu murid di ndaw loo xam ne dafa jox Serigne Touba léppam waxtu wu nekk nag muy jóg di yëngu ci waxtaanee Serigne Touba ñu koy ànd ak ñoom jaxasoo lool di ay wëllëre tey nag mu indi xam-xam bu sell te tedd waxtaane kan mooy Serigne Touba ak yan may la ko yàlla may ci digganteem ak weeru koor kon dañuy bàyyi Serigne Khadim nuyoo rek incha allah ñu xuus dugg ci waxtaan yi asalaamaaleykum Serigne Khadim Sylla. waaleykum salaam wa rahmatullahi. sëñ Sidi Moxtaar. alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wa imaamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabihina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam. ñoo ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel seen télé bii di Fàttali Suñu Diine TV kenn ku nekk foo mën a féete ci biir réew mi ak ci bitim réew di fab nuyoo bi di ko teg ci loxol sëñ Sidi Moxtaar Diagne mu tasaare ko ci mbooleem ñu ngi liggéeyal ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy safoo télé bi yëpp te di ko bégee di jiital ci nuyoo bi itam Cheikh Sidi Moxtaar Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Bassir di ñaan suñ borom gën koo yàggal lool te may ko ak wér ba yéen ji nga xam ne am na ko lépp jëm ci liggéeyal sëñ Touba mu ànd ko ak njabootuk Serigne Touba gi ànd ko ak Cheikh yi Serigne Touba yi ànd ko ak taalibe yëpp ñuy ñaan yàlla ñi nga xam ne noonu lañ fas yéene ànd ak yow jotaay bi lépp loo xam ne fas yéene nañ mu génn fi rek yàlla na suñ borom jotal ñu ci muy aw yi woo xam ne dana tasaaroo ci àdduna bi yëpp ñu mën koo jëriñoo bi jaay sayu xadim sëñ Sidi. jërëjëf Serigne Khadim kon xam naa dañuy xuus ci liggéey bi rek laaj la diggante Serigne Touba ak weeru koor waaye Serigne Touba ak waajtaayam ci bu koor daal ñëw. jërëjëf sëñ Sidi Moxtaar koor nag dañuy wax ne day farata joo xam ne suñ borom tabaraka wa taala moo ko digle. boo demee ci alquran suñ borom day wax ne yaa ayyuhal lazina amanu iza kutiba alaykum siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. nga xam ne kon suñ borom ci boppam moo farataal ci ñi nga xam ne ñoo ko gëm ñuy taxawal koor. comme ni nga xam ne noonu la ko digale woon mboolem ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci xeetu Seydina Muhammad ba yegg ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko xeetam mu digal leen ko. muy farata joo xam ne suñ borom dafa wax ne nañ koy joxe te képp ku koy joxe itam da nga ci jële ak ragal yàlla. kon koor yiw la woo xam ne suñ borom moo ñu ko jox. Sëriñ Tuubaa nag moom fonkoon na ko fonkil woo xam ne kenn xamul dayo ba nu mu toll. ba wax na ne bu masaana jub si sax day santaane kër gi dañ koy yeesalaat bagage yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci biir koor gi sax. yëpp da koy yeesalaat ngir fonk gum fonk weeru koor ak bëgg gum ko bëgg. bokk na ci bëgg gim ko bëggoon yi moom Seex Xaadim bu masaana jub si. tiraanga da ko daan def di ko tasaare ci mbooleem jullit yi ak ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci moom. tiraanga yoo xam ne kenn xamut nu mu toll moo tax mu daan bind ay xasida yoo xam ne dafa ko daan
teertoo weer yi bu jubsee ak di bind ay xasida yoo xam ne daf koy gungee weer wi loolu yëpp ngir bëgg gum ko bëgg bëgg goo xam ne dayo bi kenn xamu nu mu toll xasida gu siiw googu nga xam ne sax bu masaana jub ci siiw na muy yaa xayra dayfin xata bil bisri wal midadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi nga xam ne day wax ne weeru mbég wi weeru jàmm wi weeru yërmaane wi weeru jéggalaakoon wi di ko wax yegsil ak jàmm koor mii nag nga xam ne ci la ñu nekk sëñ Tuubaa dafay wax ne mboolem teraanga ji nga xam ne am na ko moom Sayxul Xadim am ko ci réew mi am ko ci àdduna bi yëpp am ko ci ak njabootam am ko ci ay taalibeem te ñëpp di ko bàyyi xel nee na teraanga joojee nee na ci weeru koor bi la ko suñ borom tabaraka wa taala jox moom lay wax naan sahru ramadana li karam baaxin xadimun fa hana hiyan saram nga xam ne kon mboolem teraanga joo xam ne am na ko moom Sayxul Xadim rek wax na ne ci biir weeru koor la ko suñ borom tabaraka wa taala defal sëñ Sidi Moxtaar sëñ Tuubaa dafa amoon yitte ci yàlla am ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ko ci dundal mboolem pas-pas bi nga xam ne nit yàlla yi doon nañ ko liggéeyal suñ borom ngir liggéeyal lislaam yitte jooju nag mu amoon mu jiital ci nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg koo xam ne dayo bi kenn xamut nu mu toll bëgg gi mu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom Sayxul Xadim tax na ba lépp loo xam ne jàpp na ne moo ko war a may ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek loola sëñ Tuubaa day daw wuti ko moo tax ci ak njëlbeenam ba ci ak mujjëm mësta deñ ci di wettali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di dabu ngërëmam li nga xam ne itam moom la ko doon wër itam tax na ba mu wutoon wasila bu mat sëkk wasila jox ko boppam muy sëriñam di sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuram jamono yi muy dund moom la jokkale boppam jox ko muy buntam ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak njëlbeenam bëgg googu yi nag ma ko bëggoon moom sëñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mësta deñ ci di ko wër day wax ne njëlbeenam ba ci ak mu jëm yitteem yépp moo doonoon dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di ko liggéeyal moo tax mu jokkale boppam ci way juróom woowi sëñ Tuubaa ku ne xam na ne jël na wirdu xaadir wirdu tijaan wirdu sarsali wirdu xaadir way juróom sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko joxoon loolu yépp nag lim ci jublu woon rek ngir wër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mën a dajeeg moom moo tax ginnaaw bu way juróom jiitoo ban denc ko ci Mbàkke Kajoor sëriñ bi nag ab diir la fa def 1882 mu sos yoonu murit bi mu sosee yoonu murit ba àgg ci am ndigal ci boromam nag mu war a yaatal liggéey bi ci la ñëw sanc Mbàkke Bawol bi mu sancee Mbàkke Bawol ba ni mu fa jógee ba sanc Daaru Salaam ba ñim ñëwee sanc Touba ci atum 1888 jënn yitte képp mooy yitteem mooy daje ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax daanaan wax ne kullu zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arxabu mu ne jamono ju nekk waxtu wu nekk jënn yitte képp la am muy daje ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne sax loolu xam naa ne yombul kabur asma talabtu ya hasis min ko wa ma huwa alayka bi hasis mu ne lii nga xam ne maa ngi koy ñaan sama borom day xam naa ne yombul ndax yonente bi suñ borom du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du caagi nu ñëpp ko mën a gis ndax ñu ëpp ci góor yàlla yi sax ci ay gént lañ ko gis waaye sëñ Tuubaa ne moom daje ak moom gisee ak moom jaayanteeg moom laa bëgg te loolu laay ñaan sama borom tabaaraka wa taala yitteem yooyu nag ak bëggam googi nag sëñ Tuubaa mësu koo wàcc benn yoon moo tax bi mu demee ba sanc Tuubaa ba àgg ci atum 1888 bi mu ko sancee ba àgg ci atum 1311 atum ay sasin ci kooru atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn ci gàddaay gi kooru 1306 foofee la nekk ci Daaru Xudoos di def xalwatu maanaam lixtikaaf fukki fan yi mujj ci weeru koor foofee nag la njëkk a dajee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon ci biir weeru koor la sëñ Tuubaa njëkk a dajee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ bi su day wax ne awalu ma ayana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu dajeeg moom ci loo xam ne du ay gént du ay nelaw mu jaayanteeg moom kon sëñ Tuubaa bokk na ci lim gënoon a bëgg muy daje ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir weeru koor la ko suñ borom tabaraka wa taala njëkk a may mu daje ak moom foofii ci biir weeru koor mu jaayanteen moom jaayante goo xam ne mës koo wàcc benn yoon moo tax day wax ne man yonente bi mooy sama sëriñ mooy sama wasila moom laa jox sama bopp moom laay liggéeyal halal la si tahsilahul wasila lakka wa ala fihlahu waxiila nee na bëgg naa ay waxam bëgg ay jëfam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci di wax ne sax yaa sayidi yaa rasulallahi yaa xaradi inni la dal baabikal basqudi fil xarani nee na bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tax na ba man Ahmadou Mbacké maa ngi ci ab buntam mel ne kun jéng boo xam ne du ma ci jóg bu mukk daan ne ko yaa akramal xalq inni xaadimul lakama
ahya bi mathin wa dabbin bi qasidati ni ko yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ci lu yàlla bind man Ahmadou Mbacké yow rek lay liggéeyal daa ni ko walam hurit sahrata dunya lati tafatat yada sohayrin wa usna min abiyati balim tadahtuka ya mawlaaya mubtaqiyan min karida bahdama tanul xatiyaat ni ko na nga xam ne tagg gii ma lay tagg ak liggéey gii ma lay liggéeyal man Ahmadou Mbacké soxlaw ma ci daray adduna soxlaw ma ci kenn ku ma gërëm soxlaw ma ci dara lu dul sag payor li ma ci bëgg mooy nga gërëm ma yow soo ma gërëmee rek lépp lu ma ci bëgg man Ahmadou Mbacké am naa ko kon sëñ Touba li gën a doon ak bëggam ci biir ci diggante ci ak dundam muy daje ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci biir weeru koor la ko ko suñ borom tabaraka wa taala sëñ Sidi Mokhtar Diagne barakallahu fiika sëriñ Xaadim laytaay bi am na solo taxlixaat yi am na solo kon day mel ni sëñ Touba li mu am lépp ci liggéey yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko amee yu jawiruhoo kulli xadiman lahoo bihi bii surtout saa xurbin waxat kuntu saa na i kon léegi moom dafa dëkkaale ak yonente bi alayhi salaam si ab liggéeyam ci léppam tam moo ne kat moom nee na damaa sori woon yonent bi waaye liggéey gi ma koy liggéeyal ak bëgg gi ma ko bëgg moo tax nag ma dem ba jege yonent bi lool yu sayiru ni kalaali wa sax bi sarmadan xëy na dem na ba mokk ci ak njabootam waaye bokk ci ay saxaabaam loolu nag moom sarmadan bu faaw loolu nag la ko may moom mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon moom ni mu daan waajalee weeru koor suñ Xaadim ci ni nga ko waxee ci xasida yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adidi yow dala ak jàmm yow ngën ngi gan waaye gan gi nga xam ne bu ñëwee moo ñuy andal ay mbég ak ay xéewal waaye nag bu ñëwee da koy yaatal ne ko nag yaatal giñ koy yaatal mooy da koy wan ne ko kër gi moom fii sa kër la di ko wan ne tam weeru am kóllëre nga boo ñëwee tamit yow duñ la xatal waaw saa boo ñëwee kóllëre nga goo xam ne at mu jot da nga ñëw siyaare ñu demaat waaye boo ñëwee dañ lay ganal li ñu lay ganale du lekk ak naan dañ lay ganale ay jaamu yàlla ak julli kon moom waajtaayam ci weeru koor moom noonu la ko daan séentoo moom Sëriñ Tuubaa Sëriñ Xaadim kon ak ni mu ko daan dundale ci moom bu weer yu ñëwee buñ duggee ba ci weer yi nan la sëriñ bi daan dundale koor gi. jërëjëf sëriñ Sidi Mokhtar sëriñ bi wax na ne bokk na ci ay taxawaayam ci biir waru koor niñ la ko leerali ci biir ngir bëgg goo xam ne bëggoon na ko weer wi te itam bu masaana ñëw sëriñ bi da daan génnal boppam di waxtaan ak taalibe yi nga xam ne bu jafe woon a gis weeru koor moom bu xasee ñëw moom sëñ bi day yomb a gis loolu nag fonk gum fonk weeru koor bëgg gum ko bëgg moo tax mu doon taxawee noonu ci biir weeru koor bokk na ci ay mayam yi nga xam ne suñ borom may na ko ba tey ci biir weeru koor ku ne xam na ne wirdul maaxus nga xam ne sëñ bi mi ngi ko jote ci gànnaar atum 1321 ci gànnaar atum accessit sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko andil jox ko mu jóge ci suñ borom tabaraka wa taala muy lu ko suñ borom faye ci weeru koor ci biir weeru koor muy wirdu woo xam ne wirdu gënu koo mat wirdu wu matale ndax mbooleem wirdu yi nga xam ne sëñ Tuubaa jaaroon na ci yépp sekkaray wirdu yooyu sëñ Tuubaa dëxëñaale na ko ci biir wirdul maaxuus wér na moo tax mu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fa andil bi wasati sallallahu alayhi wa sallam yàq laa manaama ci loo xam ne du ay nelaw du ay gént mu jox ko ci yor-yorub ajjuma mu génn jox ko taalibe yi ñu di ko jëfandikoo wirdu woowu nag am solo gum am solo moo tax sëñ Bay Jaxate day wax ne wala tara fii bilaadillahi ajmayha man yaxraf al aq ila wirduhu aqasa nee na wirdu wi day wirdu la woo xam ne képp koo mi ngi ko koo gis mu di ko jëfandikoo rek nee na koo seen mu xam yàlla nee na wala digganteem ak boromam ratax rek da nga xam ne wirdu Cheikh Ahmad Bamba lay jëfandikoo loolu bokk na ci yi nga xam ne suñ borom njukkale na ko sëñ Tuubaa ci biir weeru koor gis nga alxuraan mi nga xam ne sëñ Tuubaa day wax ne malakanel qur'aani lil mamluki nee na alxuraan yàlla moom a ko moom loo sama moomeel la bokk sëñ Tuubaa ku ne xam na ne dafa bëggoon alxuraan teel koo jàng lool dale ci way juróom am na ñoo wax ne maamam Sëriñ Mbàkke tam Tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko dalal du mën a xew waaye ku teel a mokkal alxuraan la bëgg gum bëggoon alxuraan tax na ba daana digal murid yi ñi leen bu leen tàqali ko moom di leen ko jàng kullu muridin bi yalusu falid tilaawata li xayri sikrin xadru si
alxuraan moom mi ne nga xam ne sëñ Tuubaa bëgg gi mu ko bëggoon ba tax na daraan fab ay lalam yu waloore yoo xam ne daana ko lal waloore bu nekk rek sëñ Tuubaa da ko daan am ci ay jamono te mësta tëdd ci ab lal yooyee sëñ bi da ko daan lal fab ay mbàjj yu mucc ayib mu lal ko ca fab kaamil alxuraan yi teg ko ca di wër di ko bàgg naa ko yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi naa ko yaay sama xarit yaay sama soppe yaay sama docteur bi nga xam ne jàngaru ju ma am rek yow alxuraan yow mi yaa koy saafara wér na alxuraan la daan joxe bi naan kitaabu rabbi lii habibun wa xalil yuhibbuni bi hubbi kullu labib nee na képp ku bëgg a xaritoog man Ahmadou Mbacké bëgg a bokk ci samay soppe nee na bay boo nga jàpp alxuraan mooy yoon bi alxuraan moom mi nag sëñ Tuubaa nee na ci biir weeru koor la ko suñ borom tabaraka wa taala jox ma dig mooman ilayya rabbi salaba alqur'ana fii ramadana fa sukuril aana kon da ngay gis ne kon sëñ Tuubaa lu ne am na ko ci biir weeru koor wax na ne soadahu ahlu badar ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci xare ahlu badar te suñ borom dogal ñu faatu ja sëñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp sama borom faye na ma ñu àndandoo ñëw siyaar sama ci biir weeru koor ila llatina saidoo fil mahrati wa jahadoo kullu nufuusin musrik mu ne illa llatina saidoo fil mahrati wa jahadoo kullu nufuusin musrik nee na ak nee na bokk na ci li nga xamante ne sëriñ bi am na ko ci biir weeru koor muy ismullahi ahsam muy turi suñ borom yi nga xam ne moo gën a rëy boo nekkoon ci digg mbànding sax woo ko ci suñ borom ayu la sëñ Tuubaa nee na ci biir weeru koor la ko suñ borom jox secret tur woowu yi kon da ngay gis ne kon sëñ Tuubaa suñ borom defal na ko lu ne ci koor àgg na ci di wax ne sax man li ma jaayante ak sama borom xam nga kuy liggéey ku nekk da ngaa soxla bu weer dee nga fay yokku nee na man sama li ma jaayante ak sama borom ngir di ko liggéeyal nee na sama borom lim may faye maanaam njëg gi nee na ci weeru koor la ma ko sama borom di jox ak weeru rabiul awal moo tax mu naan wasalla lii fii ramadana wa rabbi samanu maa haniya inda allahi bi samadu xat awsalta lii fii ramadan maa rumta min ka xabluhu bi fa yadaan samadu xat daa di wax ne ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal waxdu lii fii ramadan na jasa boobu sax bay woo sax am na ñu wax ne wértul maa ko si ci jublu ñenn ci gëstukat yi maanaam fay gi nga xam ne suñu borom fay na ko waaye daal ñu xam ne daal sëñ Tuubaa moom lu ne suñ borom defal na ko ci biir war ko wax na ne sax maqaamam kun fa yokkoon nga xam ne lépp lu ko neex rek neex na yàlla lépp lu ko neex yàlla mooy juboo naag boromam juboo koo xam ne lu mu def rek mooy la yàlla bëgg neex na yàlla te lu mu bëgg it suñu borom defal ko nee na loolu ci biir weeru koor la ko suñu borom maye moom lay wax naan fajahani fi ramadanil ahsami bi kun wa bismihin asimil ahsami nee na mbooleem li ma jaayanteeg sama borom te doon ko ñaan itam nee na lépp sama borom may na ma ko alla si jaa bi sidqi ulaahika mu taqoon ñooñu mooy ñi nga xam ne ragal yàlla nga xam ne dañoo jubóog suñu borom ba lépp lu ñaan suñu borom defal leen ko sëñ Tuubaa nee na maqaamam kun fa yokkoon ci biir weeru koor la ko suñu borom defal wax na ne itam mosumaa ñaan sama borom loo xam ne dafa mayu ma ko lépp lu ma mas a ñaan sama borom rek sama borom jox te nee na su ma koy may daf may ba mayel ma ko ba maye ma sax noo xam ne moo mooy gënale na ma ko doon ñaane wér na may na ma ba may ma loo xam ne ëpp na sama njort man Xaadimu Rasuul moom lay wax naan raqa ilal fawqi muraadi kulli fii ramadane makfran lii kulli madaliya lasi aba bi fayadaan maa sixtu minhu inda sahru ramadan te loolu yépp nag lu ma ko mas a ñaan rek may na ma ko te lu bëri ci li ma ko doon ñaan yépp bi ma koy may moom Seyxul Xadiim nee na boromam ci biir weeru koor la ko may kon loolu day wane ne sëñ Tuubaa ku liggéeyal yàlla la ku liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci ak jaamu yàlla goo xam ne kenn xamut dayo ba nam toll. ndeysaan jërëjëf sëñ Xaadim tabarkàlla macha allah daa mel ni jotaay bi alaa daw me na lool ci li nga indi ci sëñ Tuubaa ak weeru koor ak ngëneel yi ko ci yàlla defal muy alquran ismullaahil ahsam ak wird al mahfuz mi nga xam ne suñ borom mi nga joxe yonent bi gànnaar wax nga ko bi waasiti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muy wird boo xam ne tënk na mbooleem wird yépp dajale leen waaye fokk ko suñ borom joxe ci weeru koor kon Sëñ Tuubaa li ko yàlla may ci weeru koor bari na loolu moo tax mu fonkaan ko su weeru koor ñëwee duutu tal dara moom sëriñ bi ak yëngoom ak dalam lépp duutu ko tal mooy weeru yi daana wax naa allahumma yow sunu borom inna habibi yi dikk sama soppe bi
wa xalili ak sama xarit bi ñu ne koon mu ne sëra ramadana xadista àlla yegg si na àllayee ci man Sëñ Tuubaa mu ne weeru tedd wu sunu borom yi daal dikkal na ma man Sëñ Tuubaa yow mal isnayn ci bisub altine ama xamsata asara wa salaasa miatin wa alf atum junni ak ñett téeméer ak fukk ak juróom waaye war a xattu bihi ma ne ko marhaban bikum waaw xëy na moom daf koo yaatal bokkul ni faale nii def ak jegeen bu ñëwee ñu koy xatal ak yooyu leen daf koo yaatal bi lool war a xattu bihi ma ne ko marhaban bikum wa sallamtu alayhi ma nuyoo ko bi hasil xasida gi la xasida mooy yaa xayra dayfin nga xam ne kon moom noonu la doon waajale weeru koor moom sëriñ bi kon sëñ Xaadim ñi ngi sant bu baax ci jataay bi ak leeral yi nga indi bu baax ci diggante Sëñ Tuubaa ak weeru koor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax noonu la ko doon diglee ndax sëriñ bi daana faral li def bu weeru koor ñëwee muy farlaloo nit ñi ci jàng alxuraan ak tuub ndax tuub dafa mën a setal nit ki ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man xaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min sanbi képp koo xamante ne ji taxawe nga weeru koor ci tuubal yàlla subhaanahu wa taala yàlla ànd ak ngëm yàlla dana la jéggal mboolem say bàkkaar weeru koor beneen xéewal ñëwaat ci muy laylatul xadar loolu moom xam naa beneen jataay lay doon ndax temps bi day mel ni li ñu sunu caméraman may day bëgg a jeex kon suñu Xaadim dañ lay bàyyee kàddu gi rek nga xam ne lan ngay tàggoo ak mbokki taalibe yi. waaw alhamdulilah di sant yàlla bu baax di sant mbokki téléspectateurs yi mbokki fàttali suñu diine TV yëpp di gën a yokkal sëriñ mu ñaanal sëriñ Muntaxa Basiir suñu borom yàggal ko laal te may ko wér waaye di ñaanal suñu maam sëriñ Moustapha Ramata Silla mi nga xam ne mooy nekk xalifa ci la daramaan di ñaan suñu borom gën ko yàggal may ko ak wér ba lim naan liggéeyal maamam ne ñu ko liggéeyal sëñ Tuubaa mu sottal ko di leen sant yéen ñëpp na sëñ Sidi sant mbooleem mbokk yëpp rek di ñaan suñu borom do sowaat fi jàmm yokk leen barkeel leen ba fépp foo xam ne ñu fay dégg am média rek mën faa dégg fàttali suñu diine TV ndax wax dëgg taxawaay am na solo ndax nit ñi jamono ji ñu toll dañoo war a xam seen diine kon su ngeen leen ko yombalelee di leen indil façon boo xam ne mën nañoo toog ci seen biiri néeg toog ci seen biiri lal toog ci seen biiri njaboot li ñu war a xam ñu di ko xam kon yaa ngi def jéego yu am solo ci liggéeyal l'islam di liggéeyal Sëñ Tuubaa yàlla na yàlla jàppale la yàlla yàlla dooleel la ba yéene ji nga xam ne am nga ko ak fi ngeen ko bëgg a àggale rek ngeen àggale ko foo xam ne dana kawe jort bi jaay Seydou Khadim ñoo ngi leen di siyaare te di leen gërëm di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Khadim Sylla Daraman di sunu mbokk di sunu xarit di conférencier ci yoonu Murit tey nag mu ñëwoon seet si sunu télé bii di fàttali sunu diine TV nii lañ koy ànd ak yéen xam naa danañ àndaat ak moom yeneen jataay yoo xam ne danañu ko gën a waaj incha allah ngir gën a waxtaanee Serigne Touba ak li ko yàlla may waaye diggante Serigne Touba ak alxuraan lépp dana ci dikk incha allah rabbi kon mbokk yi fii la ñuy wàccee suñuy kàddu di leen wax ne lépp lu ngeen soxla ci wàllu diine na ngeen ñu topp fii ci seen site bii di fàttali suñu diine TV ñi ngi sant bu baax tey gërëm di gërëm suñu caméraman di ko ñaanal tawfeex suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool. kon mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax seen émission bii di daxwatul xaq fii sunnati xayral xalq di ñaanal nag Cheikh Mountakha Mbacké alxalifatul am li taifatil muridiyya suñu borom yàggal ko fi Mbacké Balla dafa yàgg lool te wér taxawaayam rafet na ak mbaaxam jéggi na daywa yërmaandem jéggi na daywa ci askan wi waaye yéggi na daywa ci jullit yi kon nag nañ ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te wér suñu borom wéral ay cëram di ñaanal Cheikh Abdoulahi yàllay buur xalifa Serigne Mamour Diarra borom Sam di ñaanal Serigne Serigne Jili Abdou Khadir ibnu Serigne Baara Khourédia ibnu Serigne Abdou Khadir ibnu Mamour Diarra borom Sam kon mbokk yi ñu ngi leen sant bu baax dina gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.